أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن شيخ الخديم قاد له الله ما اختار له. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki julliti mbokki taalibe yi mbokki waa daara ji noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen bàllu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi tabaarak wa taala mu boole ñu jéggal te nangul suñu jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jaaxi seexil xadim di ñaanal bu baax Seex Muhammadul Muntaqa mu yàgg fi lool tànd ku wér ci barke borom Tuubaa. gannaaw loolu mbokk yi ñu dikk ak yéen ci seen yóbbulub suba mu jëm ci njàngale sëriñ bi ak ndénkaaneem yu tedd yu sell yi te fees dell ak njariñ ñu di ko toxale ci téere yi sëñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadim ibnu sëriñ Moustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barke borom Tuubaa. mbokk yi ñu ngi ci téere bii di waxtaani borom Tuubaa ci xaaj bu jëkk bi ñu fas yéene jàll ci ndénkaanu juróom benneel bi waxi sëriñ bi ci wéetal yàlla tabaarak wa taala. bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem am na bés sëriñ Tuubaa xaadalahu laaxu maxtaaralahu dégg ku naan bu lëg lekkee aloom na ko sante coy. mu ne loolu wax ju yàqu la ndax coy lëg taxu ko woon a jóg kam war a sant moo di kërëccal alom ba mu jot ja wér na. bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem waxi sëriñ bi ci wéetal yàlla tabaarak wa taala. sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu mas naa dégg ku naan bu lëg lekkee alom na ko sante coy. mu ne loolu wax ju yàqu la ndax coy lëg taxu ko woon a jóg kam war a sant moo di kërëccal alom ba mu jot ca wér na. mbokk yi foofu la ndénkaan bi yem. mel na ni nag mbokk yi wax ji léeg-léeg ñu bari dañu koy faral di wax naan bu lëg lekkee alom na ko sante coy. sëriñ Tuubaa nag nee na loolu wax ju yàqu la. kam war a sant kay mooy kërëccal alom ba ndax lëg coy taxu ko woon a jóg kam war a sant kay mooy ka rëccal alom ba te mooy yàlla borom bi subhanahu wa taala. kon sëriñ bi ndénkaan bi tawxiit li ci jàngale wiital yàlla nit ki xam ne kon lu mën a am rek yàlla rek moom moo ko dogal sabab la bum jaare la foofe waaye lépp loo gis rek xamal ne mu ngi amee ci coobari sunu borom tabaraka wa taala ci nammeelu sunu borom. sëriñ Alaaji Mbàkke nag moo ci indi lii lam ci njëkk a indi mooy ay alxuraan bi wa ma tasauna illa an yasa allahu rabbul alamin. dolli wàcca falam taxtaluhum walakin allah xataluhum ila axiril aya. ba tey gannaaw aaya yooyu mu dolli ci baytu yi nga xam ne sëriñ bi moo ko bind ci tazawudu siqaar laysa yakunu fi jamil alamin mu assirun fi asarin ma dal yaqin. mbokk yi kon loolu la ci sëriñ Alxaaji Mbàkke indi. bu dee baytu woowu sëriñ bi mu ngi ko wax ci téere bi di tazawudu siqaar. sëriñ Tuubaa di wax ne asar li ñuy wax asar amul ci mbindeef kon maanaam lu am rek yàlla moo ko dogal. nit mënta rey kenn yàlla mooy rey yàlla mooy dekkal. naan ndox taxul nga màndi yàlla mooy màndal. lekk taxut nit suur yàlla mooy suural. sawara du lakk kenn yàlla mooy lakk. ndox du labale yàlla mooy labale. kon daal mbokk yi lépp lu am rek mu ngi bàyyi koo ci dogalub sunu borom subhanahu wa taala. xanaa
sabab la bum jaare la ca foofee rek. kon dénkaan bi lim ñuy jàngal mooy tawxiid, wiital yàlla. mooy dénkaan bi ñu doon jàng léegi. sëriñ bi daa am ku mës a dégg muy wax naan, kooka di wax naan bu lëg lekkee aloom na ko sante coy. Sëñ Tuubaa ba mu déggee kooku wax loolu mu ne ko loolu wax ju yàqu la, ndax coy lëg taxu ko woon a jóg. kam war a sant kay moo di kërëcal alom ba te mooy yàlla borom bi subhanahu wa taala. kon daal lépp lu am rek yàlla moo ko dogal. wa ma tasaauna illa an yasa allahu rabbul alamin. falam taxtuluhum walakin allaha qataluhum. laysa yakun fi jamil alamina muassirun fi asri mazal yaqin. wallahu axlamu. yàlla sun borom saxan ci dégg.